أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بيدهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit ñi leen di nuyu di ziyaara di leen balu àq te di leen bal àq di ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole bal seen mbokk góor a sàmb dellusi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindub Laxdari bi ñu miin a ànd semaine bu nekk tey nekk sunu fanweereelu daje ak juróom 35e leçon ñu ngi war a dooreet ci fanweereelu xët gi maanaam 30e page incha allah boroom Laxdari mi ngi doon wax ci wàllu sunnay julli yi ba daaneeloon ak ñun ci lu mel ne biral sëlmal ba war maanaam sëlmal bi ngay génne ci julli gi nga wax ko ca kaw loola nag lay continuer waaw ci loolu la ñu nekk di continuer di andi sunna yi mu ne sunna yi da cee bokk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga taayaa ba sa taaya jeex nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam da nga naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wala da ngay seet benn siira ba nga xam ne moom nga taamu nga defee ko fa waaye nay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala lu mel ni liñ tuddee salaatu ibrahimiya yooyu mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku sunna la ci julli waaw ca jamono ja nga xam ne aji taay na ba noppi foofa sax mooy palaasu ñaan ba nga xam ne mën nga faa ñaan mën nga faa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne wasalaatu ak julli ala rasulillahi ci yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ba tey dafa nekk sunna ci julli sujjóot teg sa bakkan fi suuf wala la nga xam ne moom moo tege ci kaw suuf si jaada la wala lu mën a doon waaw moket la tapi la lu mu mën a doon waaw ab dër la ay karolal lu mu mën a doon teg ci sa bakkan ba laal ca kooku nee na sunna la jàngoon nañ ci gannaaw nag ñu ne laalu jëba moom farata la waaye nag laalu bakkan ba mbokk yi kooku sunna la waaw sunna la ba tey mbokk yi wal ka fay ni ak ñaari ténq ya maanaam sa ñaari loxo yi teg gi nga leen di teg ci suuf kookan mbokk yi ci sunna yi la bokk kon kenn du ñëw sujjóot aj say loxo ca kaw loxo yi bañ a laal déedéet loxo yi dafay laal nga tegee sa ji ci suuf teg sa bakkan say yoxo danga koy teg ci suuf mbokki war a ba tey ni ak ñaari bëti óom maanaam say óom it kenn mënul sujjóot ni yongu yëkkati say óom déedéet waaw óom ya day tege loolu bokk ci sunna yi ba tey wa atrafil qadamayni ak cati ñaari ndëggu ya mu ñu ni pet say ndëggu tànk fa sës ci baaraam yi nga samp ko baaraam yi jëm penku biir baaraam yi jëm suuf loolu mbokk yi ci sunna yi la bokk ba tey bokk na ci sunna yi julli yi wa sutratu ak samp saatir muy samp dara ci sa kanam samp dara waaye nag li xayril ma'mum mu ñeel keneen ku dul ma'mum nag ma'mum moom imaamay saatiram waaye ki nga xam ne moom kese mooy julli wala imaam moom ñu samp dara ci seen kanam ndax ragal kenn romb ci seen kanam waaw xadis ba waxee yeneen bi sallallahu alayhi day wax ne kiy julli daal aji romb ji boo xamoon li nekk ci traversé ko muy jaar ci kanamam dana fa taxaw ñeent fukk waaw ñeent fukk boobu nag borom xamoon yaa ngi ci indi ay wax ñeent fukki lan la waaye lu ci mën a am na ko mbokk yi doon waxee rek qad ya'thimul musalli duna al maaru qad ya'thimul maaru duna al musalli qad ya'simaani qad la ya'simaani dañuy wax ne mën naa am sax
ki romb